convaincre ci dara ci àddina li tax moom mu convaincre ma damaa gis mu aay ma jógee Paris waa Paris ñoo ma yóbbante Pawlish suñu ko am ñu ne suñu loxo jotul suñu kàddu jotul pour kii a dégg li ñuy wax bu ñu commentaire mën na ko lire mën na ko bañ a lire waa Paris ne ma ñun suñu yaram dafa yàqu woon suñu yaram cere ñii laaloo ñii def lu ne ci àddina mais bañ xamee kii ba tey moo ñu defal suñu yaram man leen fu mu dëkk ñu ne ma Mbuur man kii yaa xaw ma ko de barke salaatul fatiha billaahi wallaahi wa taalaahi xaw ma ko de mais dañ maa yóbbante ci moom man yóbbante àq la te nit bu la yóbbante da nga koy wax waa Paris Allemagne Suisse Italie ñu ni ma Pawlish ñun suñu yaram ñun ay West kenn mënuñoo convaincre ci dara kenn mënuñoo convaincre ci lenn mais kii li muy jaay amul kenn ku koy jaay Dakar moo tax ma ñëw ci moom di ko yeesul ci li muy def ci lu baax ci li muy liggéey banque bii muy def nii ñun ñoo ko forcé ne ko fexe nga dugg Dakar pour waa Dakar xam la waa Dakar tamit di ñaan ba mu ñaanee xoolal dafa indi léegi mu jeex léegi mu jëli léegi mu jeex léegi mu jëliwaat mu jeex léegi boppam rek la dese bu amul sant waa Dakar dañu koy yóbbu mooy jaaykat bi nag li muy jaay bu doon ko procuré wala mu ciy def lu ñaaw dama ci taxaw waxtaan lu mu jaay da koy def ay don des fois mu chaque àjjuma day togg ay mbana te nit du ko xam di ko yóbbu ci daara ay nitam ma ko wax te nit ñi ko wax ñoo dëkk sama yaay Mbuur la dëkk su waxee ci moom rek damay xam ni kon kii ku baax la man sama yaay rek laay du lay waxam bu ko moo ko waxoon du ma ñor sama yaay moo ne ma ñun fi Mbuur lañ dëkk chaque àjjuma day def ay booli di ko yóbbu ci ay nit man leen kon du sëriñ du dara mu ne ma lu baax lay def kon nit buy def lu baax danga koy wax te jaay ko diw yi li mu wax dafa yomb yàq leen ma defar xam nga kooku moom bëgg naa dimbali ñëpp waxul kenn mënul nag waxul kenn aay du may dañuy yàq leen rek yéen loolu yàq ma defar ko kon yërmande la ànd ak ñoom ngor la ànd ak ñoom te li muy liggéey dafa partagé ñoom ñëpp képp kuy jigéen kuy jaay diw li mu la wax dafa yomb yàq leen man ma defar kon kii nekk na ngeen koo xam ni ko ëmb la bu nekkoon ni yàq leen ma defar ba pare weeje leen mais yàq leen ma defar te kenn du ko yëg kii moom ngi ni jàpp ñàmbaram te xale la de 97 la mineur la xamul daraay diw ba nekkoon demal jàngi dañuy bëgguma jàngi demal football mu ne bëggu ñu ne ko demal nga def rugby ak taayam ni mu mel dama nga def king boxing mu ne bëgguma yëpp ñu ne ko loo bëgg mu ne diw kon tey waa diw ñëpp a ko war a def njukkal parce que diw la xam ku gis kanam yi cerewul loxo yi bu amoon leneen wala ni mu amul benn jaaykat diw buy wax tàllal loxo bi ñëpp dañuy sol ay gants pour seen kii day seen kaw yi day am verre mais xoolal ni mu tàllal ay loxoom tàllal ay tàkkam tàllal lépp nga xam ne kii ku ñeme la te du naar de tubaab de nit kese la waaye lu mu am diw moo ko dox kon na Sénégalais yi xam ne kii jaay ko diw la te nit ku baax la man Pawlish te jàpp naa ni bu doon def lu bon du ma fi ñëw parce que du alal du dara suñu borom suturaal na ma mais diw la xam moo tax ma ñëw ba ci moom di ko remercier parce que Dakar nga ñëw suñu chef la fii nga ñëw fii nga ñu fekk yow kon waa Dakar gépp kuy influenceur wala kuy wax ci nit ku baax war ngaa ñëw ne la merci parce que xale yi Dakar sonn nañ seen yaram yi cere nañ ñii laaloo nañ ñin mbépp nañ mais yal na la yàlla suturaal ni nga sagalee xale yi nekk fii te diw dëgg boo ko jaaykat diw dëgg boo ko jegee dëgg day xeeñ parfum am na ñoo xam da nga ñu xeeñ kaldu ñii mu xam sa ñii laalo mbépp mais yal na yàlla suturaal ñii ceeb ku ma ci tontu nag jàppal ni déedéet ku ma tontu ma waxaat ak yow sànni ma kenn traak man sama am naa droit wax sama opinion parce que nag ci dëkk bi laa dëkk Sénégalais laa ci nit ñi laa dëkk am naa droit wax sama xalaat bu defee lu baax dama koy wax de bu defoon lu baax daf di laa koy waxee sérieusement mais lu baax la def dama koy wax ngaaruwaale ma kenn ku ma tontu ma génn tontuwaal parce que xale laa yéen ñi boo dem woowee ngeen may wuyu si parce que man ngeen bëgg ku ma ci tontu tey midi ma tontu la midi 1 bu ma tontoo 2 heures ma tontu la 2 heures nga tontu ma 3 heures ma tontu la 3 heures nga tontu ma 5 heures ma tontu la 5 heures. mais noo gisee jaaykat yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk comme ay moroom fii ci Sénégal. ah man moom laa xam parce que moom laa gis ci ay diw moom laa gis mu jaay diw ku baax sérieusement man ba mu ne yàqal ma defar rek ci laa ko nawee ba tey sérieusement nag. mais kon dafa mel ne comme ñu yàq ay dëru jàmm. ñu yàq. ñu moom mi génnee slogan bu yàqal ma defar kay koo xam ne nit ñaa ngi yàq parce que jigéen la man du ma diw waaye moom bu dee yàqale ma defar gis naa ñeneen ñu yàqule dafa gis naa ñeneen ñoo xam ne suñu wax am na maire boo xam ne du ko ne kanam gi dafa teg ay ñàmpe ay der ba mu naa ko ma dinaa dimbali naa la boole kii ba nga ko boole kii xale maire bee raw tubaab nga xam ne kon ku yàqale ma defar ngi nii ñeen ñaa ko yàq moment bi non non sérieusement ah xool ma da nga maa xamee ci jaaykatu diw dañu sérieusement nga xamee jaaykatu diw musuma dem fenn ku gis man di xaw jaaykatu diw taxaw ne Pawlish dee na maa ngi nii man du ma dem ci yéen ñi ay journaliste ngeen dañu ma mas a gis ci mu sam ñoruma sax yi ñoruma kat ñoruma
mais damaa xam ne lu baax lay def ma ànd ak moom ci muy def lu baax mais amul benn jeex di bu mën a convaincre ne xool mooy taxaw te xaw ma sax fi ñu dëkk déjà ñoom man daal li ma lay conseillé ah nañuy gën a yàq yi mooy gën a def dégg nga ah yàlla suturaal te mi ngi nelaw dafa ci sonn xale la xamul toogaay bu métti bi gaaw leen waxtaan nag moom mu dem tëdd nag parce que dafa sonn ah wasalaam merci. waa Dakar mayuñu ma dara nag c'est normal. Dakar may ñu ko dara. mayuñu ma dara en tout cas kontaan naa daal. Dakar waa Dakar sol lañ mën waa Sénégal sol lañ mën bu fi kii ñëwoon kooku noonu sax waaye du góor jooy nekk fee nu sax manu sa soo fi ñëwoon nga xam ne waa Dakar a garaaw parce que Dakar mooy capital Dakar mooy réew mi soo bëggee prouver rek ba nit ñi xam na nga jeexaloo Dakar gi Dakar la man xaw ma lu muy WhatsApp mais li ñuy wax am na solo lool li ñuy WhatsApp rek essayé comprendre na Dakar mooy capital bi gën a rëy ci àddina moo tax ku fi ñëw sa nga jeexal rek jàppal ni yow kilifa nga yow kii doful de xam ne tam mu ñëw Dakar mu jeexal léegi këru diw këru produit mu jeex tàkk appartement ci kaw ba su ma def ci ay diw mu jeex tàkk mu jeex léegi xam fi lu ay ndoxo fi des ak ay lekk yu ma togg rek fi amatul diw kese mais kii la lay vocal yow si na mais kii jaaxal na moom kii la lay si daam na la tudd sax moom kii commissaire li ngay vocal doy na waa de commissaire ngi vocal rek kii daal mi ngi nii daal jaaykatu diw bu mag a mag la sérieusement yal na yàlla suturaal may ko dara du gàllaaj du dara xam nga la produit bi moo jeex bu leen fi wax lu waxul waxat moom ko wax. waa Dakar bu ma nee mooy ñu ma dara ça veut dire que dama andi produit. mënatuma ko di ko attan yàlla baax na maanaam su ma waxee ne waa Dakar mooy ñu ma dara ça veut dire que ne dama ay 6 jours donc je devais faire ici 10 jours même pas 6 jours ñu jënd produit yépp te gis ngeen kër gi xam nga nekk du nekk kër nekkul kër gu ndaw te pourtant dafa feesoon dell ak ay produits te pourtant dafa jeex tàkk waa Dakar aw ma seen fay nee naa leen tey ji sama sañse yi ngeen gis tey ñetti solu laay solu lépp pour sargal Dakaru Njaay la rek waaw. waa partout maa ngi prévoir Gambie maa ngi prévoir Kaolack partout partout kii moom partout même à l'international à tout moment mën nañ maa gis si extérieur. dañ la fay jiitu nëbbal say secret kaay ma xam nag ma ragaluma lool de xam la moo tax ragaluma ko li may def dama ko mën dama ko maîtriser waaw c'est pas du jeu. ma nekk 7e position waaw 7e position mais bu ma nekkee 7e position tamit leer na ma ne maay la réparatrice du peuple maay number one ci réparation. keneen nag ku mu neex mën nga jàmb teg ne maay premier waaye man de li ma leen mën a wax mooy réparation moom maa ci jël pay. kon li nga yàq rek. yii à tout moment fi réew mi toll fii nii rek ñu fi ñëw déggoo leen li ma wax dama jëloon sama moquette bi teg ko fii moquette bi gis bi ngeen duggee gis ngeen foofu moquette barki Sëriñ Tuubaa moquette dafa commencé woon 11 dama ko génne ndànk teg fële parce que lan yàq gi ci réew mi yàqoo comme c'est pas possible. dañ fi nekk di yàq non man duma kii duma pointé maanaam duma pointé kenn dama dul pointé kenn waaye li ma mën a wax mooy lenn man gis naa fi yàqu yoo xam ne comme c'est pas possible. ay nit ñu ma xam non xam man dama yàq business jàmbur te duma wili pande kenn waaye lu ma mën a wax mooy nanu gën a góorgóorlu rek nanu gën a góorlu ay jigéen lañ te ku ci nekk yaa ngi ciy mos dara donc nañu xoolaat dugg ci biir kii bi góorgóorlu innové waaw ñu bàyyi yàqu bi lu ma jàng la dama ko mën maîtriser mokkal ba pare dafa nekk aussi amour si man parce que man maa nekk koo xam ne j'aime aider naturellement noonu laa mel des fois su ma gisee jigéen mu yàqu xol bi day metti des fois nit day ñëw du motal barki Sëriñ Tuubaa du ma ko waat mukk ci caaxaan yaa may dégg du motal mais par amour ci li may liggéey dama lay jël yaa ngi may dégg defaral la yaa may dégg defaral la ba macha allah te maa ngi defar sëy yi tamit parce que am na ñu bari ñoo xam ne nee nañ ñoom ñemewuñu woon di taal lamp seen kër parce que tellement dañu yàqu
góor amul lu dul bëtam di góor a sopp amul lu dul bëtam. bu weex boo xoolal nit dañ may woo bay dañuy wax bay jooy ay jigéen dañuy wax bay jooy ne ma tey ji su ma ñemee taal lampe sama kër c'est à cause de toi Kya yal na la yàlla defal jàmm tous les jours li may wax ragalu ma ko de parce que maa ngi nii dama taal sama live voilà. mais sa naataangoo direct bi bokk si ay Mame Ndiaye Savon est-ce que am nga relation ak ñoom. non bon am na benn interview bu ma doon def ba l'autre passé am mu am erreur de communication et tout ça en tout cas li ma mën a wax mooy que ñoom ñëpp samay sista lañ ñoom ñëpp voilà loolu moo tax parce que àdduna ma amul solo lépp teraanga la voilà donc nañu gën a góorgóorlu rek. jaajëf. Merci.